wàllum roose nekk na du am solo loolu ci baykat bi ndax bëgg na jox gàncax gi ndox mu doy ci anam bu mu gën a gaawee. loolu waral nag ñu ci bare goutte à goutte lañ ci taamu woon ndax ni muy ñëwalee ndox mi ak ni muy indee lépp luy engrais ci reenu gàncax gi ni mu ko bëggee. wante nag jafe-jafe bi mooy ndox mi goutte à goutte débit bi maanaam gaawaay bu mu war a def mooy jafe-jafe bi. bu ko defee kon yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey lu ëpp 10 hectares rek foofu moom na ngay sentir ni li ngay liggéeyee dootul mën a dem ndax la nga war a roose ci bis bi ndox mi ni muy génnee bi doy. ci situation yooyu nag li ma lay gën a conseiller mooy nga xalaat ci wut pivot. pivot matériel la boo xam ni day def roose boo xam ne moom la ñuy woowee aspersion xeetu roose boobu di xaw a nuru taw ndax ndox mi asamaan day jëlee ba ci suuf sang gàncax gi. te ferme moderne yu mag yëpp dañuy am ay pivot yoo xam ne généralement ñuy mën a joxe consommation d'eau bu doy. ndax soo xoolee ñu nekk Waalo par exemple dina nekk ci ay xeetu tool yoo xam ne li muy soxla ci ndox day toll ci 120 mètres cubes par hectare par jour. loolu soo ko calculer ci goutte à goutte bi dina jafe loolu te pourtant fii pivot yi def ay 30 hectares ak yooyu ci ay super temps dinañ ko liggéey. kon nag foofu li muy laaj ci ndox kon bare na faaw nga am source d'eau bu am doole maanaam moo doon dex mbaa mu doon ay bassin yoo xam ne di nga ko remplir bu baax mën na liggéeyee pivot bi. pivot bi nag moom soo seetloo ni muy roosee day wër bu rond. loolu am na tamit ay pivot yoo xam ne dañuy tooyal boo xam ne day topp benn ligne di avancer dina adapté ci tool yu kaara yi. wante pivot classique yi moom révolution lay def maanaam day tourner ci kaw boppam mu rond. kon occupation espace boobu 80% la maanaam soo amoon 1 hectare 8000 mètres carrés yi maanaam 80 mètres yi moom dina tooy normalement 20 mètres yooyu nag bi ciy des maanaam 2000 mètres carrés yi moom dina am jafe-jafe pour nga am ci ndox mi doy muy ko bëggee. kon mën nañ ci bàyyi xel tamit suñ koy waajal. kon bi ñu demee Témé Agro nag foofu ñu ngi doon visiter journée Terre Agricole bi ñu indi technologie boo xam ni technologie pivot la nga xam ni seen entreprise gu ñuy liggéey mu tudd Zimantec moo leen jox matériel fii Sénégal. Témé Agro moom ndox mi mi koy jëlee ci doxu dex gi fu toll 3 kilomètres di tirer ndox mi. pivot 30 hectares la di liggéey pomme de terre tube de fer galvanisé la. nga xam ni ñu ngi estimer ni foo ko jëndee war nga mën a liggéey pivot bi lu mat 20 ans. beneen avantage bi ci nekk tamit mooy pivot bi nee naa leen fer galvanisé leen ko liggéeyee kon ak ay appui yoo xam ne dinañ ko defar bu dëgër ba nga xam ne fu ñu ko sampee ngelaw gu fa jaar du ko mën a daaneel wala di ko sempi. wante am na leen ëpp importance ci pivot yi mooy ndox mi nga xam ne moom lay sànni. te foofu buse yi maanaam fi nga xam ne ndox mi fa lay génnee mu koy sànni di ko tas. buse bi ni ñu koy liggéeyee nga xam ne dañ koy tas yu ndaw nga xam ne mooy lu muy gën a nuru doomu doxu taw moom lay jéem a topp nuróole ak moom lañ doon woowe brimisation nga xam ne genre lay wàccee ndox mi que loolu mooy gën toujours ndax na muy laalee suuf si day nooy du tas suuf si du tas bion yi doon waxtaanee du def la nag gàncax gi. gannaaw loolu nag xam ngeen Terre Agricole moom chance bi ñu ci am fii ci Sénégal mooy ay ingénieurs yu compétent lañ am service après vente maanaam su la jaayee dinañ continuer di la nemmiku te pièces rechange yi nga xam ne soxla nga ko dinañ mën la ko jox ci lu gaaw. bi ñu waxtaanee ñoom nag neen li gën ci pivot fii ci Sénégal mooy ay pivot 50 hectares ndax plus pivot bi di gën a rëy plus yow lam lay dikkee day gën a yomb. kon su nekkee dañ koy xayma su fekkee hectare goutte à goutte boo liggéey normalement ak tuyau dimensionnement bi dina la dikkee 4 millions ba 4 millions et 500 ci surface yi mag yi ma doon wax soo ko xoolee ci pivot bi moom daf lay dikkee à peu près 1 million 500 ba 2 millions par hectare soo ko préparé kon xaaju njëgu goutte à goutte bi la lay dikkee su fekkee surface bu mag ngay liggéeyee.
fii nag léegi Sénégal am nañ chance su Terra-Gaysen ak yeneen entreprise yi ñu bare léegi commencé nañ ko fi indi te technologie la boo xam ne di nga ko fekk ci ñaay bi di nga ko fekk booru xambul fekkoon naa ko fa wante tamit te la dem fekk ko ba dëkk yi nekk ci waalo ak feneen léegi jamono ji ñu toll moom Terra-Gaysen liggéey na lépp loo xam ne dinañ ko soxla ngir mën a waajal programme bi maanaam nattu tool bi xam ban xeetu pivot moo ci baax wutal la pivot bi monter la ko taxawu la te gannaaw da nga jëndee matériel bi pour nga mën ko ñoŋal ci ni nga koy liggéey ci sa tool xamal nañu ni sax ni léegi ñoom soo commandé matériel beeg lépp du ëpp 80 jours maanaam du yegg sax ñetti weer ñu indil la matériel bi yëpp fii ci Sénégal indil la ko ba sa biir tool kon nag lu am solo la moom lañ fekkee woon fee ca Témé Agro.